xam naa soxna sax nag soxna Daba Ñaan moomu mi laajoon laaj bi wax yi ma ci doon wax yépp xam naa ne moom taxutoon muy laaj waaye nag man fii laa ko mën a tàmbalee ndax mooy tax mu xam lan mooy baat bi bu xamee baat bi xam lan la baat bi làmboo ñu doog a ñëw nag ci li ko taxoon di wax moom li ko taxoon di wax mooy taalibe bi Sëñ Tuubaa nu muy mel yaakaar naa lool ne looloo tax mu doon laaj taalibe bi Sëñ Tuubaa nu muy mel Sëñ Tuubaa waxoon na moom ne ab murit bu dëggu nii lay dunde waxoon ne murit bu dëggu ni muy dunde kon léegi soxna si ak képp kuy déglu na jàpp ne lii jiitu maa ko doon wax waaye lii ci topp waxuma ko lu may nettali la Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu taala anhu moo ko wax am na fukki way ak benn yoo xam ne am na feneen sax fu mu ko tënk def ko ñeenti way waaye danaa njëkk indi fukki way yi ak benn bu ci waxtu yu xajee ma indi ñeent yi ndax ñeent yi day tënk fukki yi ak benn waaye moom moo ci wax melokaani murid saadiq taalibe bi bu dëggu ku bëgg yàlla te bëgg gi dëggu nga seet koo xam ne yaakaar nga ne yoon wi nga bëgg a jaar moo la ko gën a miin mën na la cee teete doy na la ci ab royukaay nga signé ak moom contrat ci ànd ak moom mu di la tegtal nan nga ko war a toppe moom moomu ci yoon woowu ngeen ànd te jëm ci kenn ki muy yàlla Sëñ Tuubaa nee na radiyallahu taala anhu liyantabih kullu muridin saliki raama alwusula lilbadii almaliki ala umurin fi'luha bururu wa tarkuha min alhawa xururu nee na képp ku nam ma dem ci yàlla te sóobu ci yoonu yàlla woowu nga xam ne yaakaar na ne yoon wu gaaw la te yaakaar a yegg ci yàlla na bàyyi xel ci ay mbir yoo xam ne bu ko ca boolee bu sàmmoonteeg moom dana yombal aw doxinam waaye bu ko bàyyee na jàpp ne waru na maanaam yoon wa mën naa bañ a yomb mën naa bañ a yegg fa mu jëm kon mbir yooyu ku bëgg a yegg war ngaa bàyyi xel mbir yooyu nee na juróom-ñaar la wa hiya sabatun bila siyaada wa man yulazimha yahus siyaada nee na juróom-ñaari mbir la yoo xam ne ku sàmmoonteeg moom sa dox dana gaaw sag yegg dana yomb ba ci njëkk mooy xidma nag moom rek ma na ci waxtaan waaye xidma daal boo demee ci ni ko Sëñ Tuubaa définir ci Masaalikul Jinaan mooy jëf ju baax jooy def ngir yàlla te yàlla rekk tax lu yaatu la dem na ba ne yàlla dana dugal mi ngi ci Masaalik yàlla dana dugal aljana ñetti nit ci genn jëf ju baax jëf jooju mooy jan boroom kër bi takk soxna sa jël am mbindaan boroom kër bi joxe dépasse soxna si dem dugg ñoo jox ko mbindaan mi togg ci maafe walla beneen palaat bu ko soob bañ demee bay añ benn njaayaal la ñëw fa di yalwaan añ mbindaan mi tibb ab palaat jox ko mu lekk ba noppi delloo leen seenu palaat dem yoonam Sëñ Tuubaa nee na ñett yàlla danañ dugal aljanna ci jëf jooji ci leel googu ñu leel waa yàlla jooju mbaa yàlla jooju waa yàlla waaw mu ngoog muy mbindaan mi ko joxe ak soxna si ko jël ak jëkkër ji joxe dépasse bi loolu ci xidma la bokk nga xam ne dañ koo defal jaamu yàlla ngir yàlla jëpp jëf ju baax joo xam ne da nga koy def ci coobareew te du ci wut yàlla nee na nit ki kon war naa ki bëgg a dem ci yàlla kon war nay fexe bay bari jëfam ju baax nag buñ koy lim jaamu yàlla yàlla set na nga xam ne moo tax ñu bind la yooyu duñ ko ca boole jëf ju baax la waaye dañuy jàpp ne moo tax ñu bind la loolu yàlla moo la ko defloo moo xam lu tax moo la koy defloo waaye bu ñuy wax xitma la ñuy wax mooy la ngay def ci coobarew
nga xam ne mën nga koo bañ ba noppi nga nangu ko di ko def ak bànneex. ñaareel ba xidma mooy bi njëkk. ñaareel ba mooy ki la yàlla ki nga seet ba tànn ko mu doy la ci yoonu yàlla woow yi nee na boo ko xasee tànn ba mu doy la nga jox ko sa bopp mu lay digal li yàlla digle di la tere li yàlla tere nee na lu mu la digal rek defal lu mu la tere bàyyil bul gaaral mukk ndigalam wala tereem ndax xool nga ko ba mu doy la te moom ma nga ca yoon wa la yàllay santaane lay digle la yàllay tere lay tere. muy ñaareel bi xidma ak bañ a gaaral buñ wax nga da ci teg baat del topp rek. ñetteel ba nag mooy sa faratay jëmm yi nga xam ne mooy tax nga teg sa jaamu yàlla ci xam-xam nee na yooye it ca la mooy ñetteel bi. nang ko jàng ba xam ko ba say jaamu yàlla yi tax ñu bind la nga xam ne moo tax ñu bind la loolu la yàlla doyee doyewu la leneen nga mën koo def ci xam-xam muy ñetteel bi. ñeenteel bi nag mooy nga wommatu gu wér. wommatu nag boo ko bëggee xam da ngay jël ak jur guñ takkub baat am xar wala aw bëy ñu takk ak buum ca baat ba jox ko kenn bu fekkee jur googu wommatu na mooy day topp ca kooka rek bu kooka jàddee mu jàdd bu wàññi ko mu wàññi ko bu taxawee mu taxaw ci wetam bu toogee mu daal di bóof mu daal di goor bu jógaatee mu jóg topp ca rek loolu mooy wommatu. léegi-léegi nga gis jur goo xam ne bu boroom doxee day jël tànk yi sampoo yi ci suuf kooku daa bañ wommatu dafa ës. kon wommatu mooy nangu istislaam mooy nangu gannaaw bu mu jiitalee xidma di def lu baax te yàlla tax. ñaareel bu muy bàyyi gaaral. ñetteel bu muy nga jàng say farata tey jëfandikoo jaamu yàlla yi tax yàlla wut la. ñeenteel ba nag mooy nga dégg ndigal wommatu. juróomeel ba nag mooy nga maanaam nga topp nag topp gu wér mooy nga aju day baat yu nuroo te xaw a am tuuti gu wuute. aju te bañ a am sikki sàkk wala bañ a am déng-déng maanaam bul nattable dara na Seydina Abubakar topp yoon yonente bi nga xam ne lépp biñ ne sax yonente bi nee na démb daa demoon ci asamaan biig ci asamaan la fanaan la mu leen waxoon bu ko waxee dëgg la nga xam ne moom lépp lu jóge ci lam yonente bi rek gëm na ko waaw noonu la Cheikh Ibra Fall meloon ci Sëñ Tuubaa lu Sëñ Tuubaa wut lu mu bëgg rek mu ne bu ko bëggee de mën naa am nee nañ léeg-léeg da daan wutlu mattum yiir moo xam ne booba bawal bëriwut yiir booba waaye bu yëgee ne Sëñ Tuubaa ko bëgg rek moo ko wutlu rek day jàpp ne gannaaw moo ko wutlu mën naa am day daal takku la xasaayam jël aw sémmiñam dugg àll bi te balaa ñëw dana ko am. loolu mooy maanaam aju te bañ a am dengi bañ a am sikki sàkk ne la wóor na rek kii moom lu baax laay wut te mën naa ko amee ci moom du ma sant mukk lu dul yàlla sant te moo ma ko dàq def waaye du ma tere mukk lu dul yàlla tere te it moo ma ko gën a sori. juróom-benneel bi mooy ak cofeel gu wér ndax cofeel gi kat ak kóolute gi moo tax yee mën a yomb. juróom-benneel bi juróom-ñaareel bi tey mujj bi nag mooy nga bañ a doon koo xam ne da ngay cuut ak a capp di cuut ak a capp mooy koo xam ne du toog fenn fii la bokk fii la joxe boppam waaye fu ne nga koy dégg loolu nag firiwut ne waroo dem fenn waroo séq ak nit ñu baax ñi waroo jaxasoo ak say mbokk waaye buñ koy wax dañuy bëgg yoon yañ la teg nga nangu caa tege te nangoo waaxu gannaaw fenn rek nga jëm di tasaare say effort di séddale sa say yow dootu ko jar ndax boo bëggee mu gaaw da nga koy sakkanal def ko fenn foofu sax fu xaw a jafee waxee la ndax li ngay wax mën naa jafe dégg waaye nag mooy daal nga yem daal ci lenn ndab di ca lekke bu ko defee bu fekkee ndab la ñam wu sell ca am talaab te am ay vitamine man ngaa suur masha Allah te nga bañ fu ne nga mos fa man ngaa jaxasa ñam yoo xam ne waruñoo jaxasoo wala te loolu boo ko def mën nga caa jële ak fër kon ci misaal noonu rek laa ko mën a waxe xasida gi moo nekk nii dama ko doon tënk rek ci wolof juróom-ñaari mbir la yoo xam ne nee na daal ki nga xam ne nekk na murit te bëgg ak murit yetoom dëggu
yii la war a sàmmoonteel muy juróom-ñaar yoo xam ne war nay def lu baax lu bari bari na ko xeeb di ko yokk mooy xidma ñaareel ba mooy bum kontar mukk ndigal lu jóge ci sëñ bi wala kàddoom wala aw doxinam nga xam ne boobaa kon mbir yi des na lu bari ñetteel ba muy na jàng ay farataam tey di jaamu yàlla bu wér ndax loolu la ko yàllay doyee loolu moo jiitu ñeenteel ba muy na wommatu bu baax wommatu mooy na nangu ndax boo nanguwut day mel yaa ngi perte daa mel yow da ngaa nekk foo xam ne doyuñu la doyuñu la te loolu sànq waxtu weesu ko juróomeel bi mooy ak ayoom bu ci dara des bum dengi bum yore xelu muy jax-jaxi déedéet na sëgg rek te dem waaw yoon yi moom bu fekkee jub na te ca dëkk ba nga war a jëm la jëm la lay tax a yegg rek mooy nangoo waaxu waaye di noppalu ci kër yeeg di taxawaaloo léeg-léeg nga jàdd ci mbooye geeg lu ne nga dugg ca day yeexal soo yoon rek day yeexal soo yoon waaye bu fekkee yoon wi jub na te jëm fa nga bëgg a jëm mu nangu la waaxu rek insha allah léegi nga yegg juróom-ñaareel bi mooy nga sopp nga cofeel gu dëggu cofeel gu wér mooy juróom-benneel bi juróom-ñaareel bi nag mooy la ngay sàkkoo ci lu baax nga di ko sàkkoo foofa nee na yii day mooy yi nga xam ne képp ku ko sóobuwaale saw yoon mën naa yomb te yegg ga it mën naa gaaw liyantabih kullu muridin saliki raama alwusula lilbadii almaliki ala umurin fi'luha bururu wa tarkuha min alhawa xururu wa hiya sab'atun bila siyada wa man yulazimha yahu sayada awaluha alxidmatu lilcheikh nasih liwajhi baaqin qad ata minhu alfasih والثاني ترك الاعتراض ظاهرا وباطنا بأن يكون طاهرا ثالثها تعلم الفروض المتعينة بالتفريض رابعها استسلامكم بحسن ظن فسوء الظن مرد الغصن خامسها تعلق بلا مرض قلب بشك أو تذبذب عرض سادسها حب يقود لانجعال مراده فوق مناك بانفعال سابعها ألا تروم فائدة بخيره ممن أتى بالمائدة فهذه أتت مخدمات لطالب العصمة من غمات رضي الله تعالى عنه ونفعنا ببركاته 88 628 13 37 88 628 13 37 ku bëgg a dugg foofu ngay jaare melokaan yi sëñ Abdoulaye waxoon naa ne mi ngi ci fukki woy yooyu ak benn waaye Serigne Touba indiwaat na ko fenn def ko ñeenti woy mu gën a tënku ñeenti woy képp waaw bisimilah. salaamaaleykum. waaleykum salaam wa rahmatullah. ok soxna si la. sant naa la kontaan naa. du soxna Daba. waaye nag damaa yëkkati saa baat ndax bi nga jëkkee na waxtaan. waaw. daa mel ni rajo bi maa ngi koy déggaale boo ko mënoon wàññi dem bu baax. waaw. waxal nga ma ko. waaw kay. li ma ko bëgg woon waxalee na ma ko. alhamdulilah. waaw sama xol sedd na nag buy. waaye damaa ñëw te yëkkati sama kàddu ndax danga maa njëkk a tontu ci soxna Penda. ndeysaan waaw. waaw dama doon laajte nag rek noo xam ne nii moom laay demee ci yoonu yàlla loolu laa bëggoon laaj te xam naa ko. waaw tubaarkalla alhamdulilah. waaw buñ nee muridu laay. bu fekkente ne borom Sëriñ Tuubaa daa woote ne muridu laay. lay tax nga jaar ci yoon wa da nga koy laaj. jërëjëf dëgg la. waaw ndax di murid. daa taxut ngay muridu laay. waaw dëgg la. jërëjëf soxna Daba Ñaan macha allah moom ko bëgg lu baax la moo doon woote noonu moom moo doon laaj bi waaye ñi ngi sant bu baax ndax nee na ni mu ko bëggee woon xamee na ko noonu daa bëggoon a xam rek fu muy jaar ba ak muridiyatum dëggu waaye moom yaakaar naa ne déjà ragal naa ne ak muridiyatum dëggu la ndax bu dëggu wutoon du ko yitteel ba mu koy laajee nii
kon 88 628 13 37 ku bëgg a jaar foofu ngay ku bëgg a dugg foofu ngay jaare 88 628 13 37 way yooyu ma doon wax Sëñ Tuubaa da ko tënk ci ñeenti way fee fukk la ak benn waaye fii da ko gën a tënk ci ñeenti way ñeenti way boo ko seetee fukk yaak benn tudd na ci juróom-ñeenti mbir yoo xam ne juróom-ñaar yoo xam ne nee na ci la nit ko war a tënk waaye juróom-ñaar da ko def fii rek muy ñeenti yëf nee na sifaatu saadiqil muridi bi ixtisaar arbaatun fii da ko def ñeent fee mu def ko juróom-ñaar sifaatu saadiqil muridi bi ixtisaar arbaatun nazamtuha xawfa ixtiraar الصدق في محبة الشيخ أبد ثم امتثال أمره حيث ورد وترك الاعتراض مطلقا ولو بباطن عليه فيما قد رواه ومعه سلب الاختيار لحسن ظنه بلا إنكار متجكنك فكل من جمع هذه الصفات من المريدين فيدرك الثقات رضي الله تعالى عنه ونفعنا ببركاته نينا melokaani murid saadix day melokaani maanaam ku namm yàlla tasag namm yàlla dëggu melokaani ku bëgg dem ci yàlla tasag bëgg dem ci yàlla dëggu melokaanu ku bëgg yàlla sopp yàlla tasag cofeel dëggu ba jaral la sa bakkan Sëñ Tuubaa ne melokaani ñeent rekk la nee na da koo woy da koo tënk gàttal ko ndax bañ ko waru nag mooy di ko wooyee ku la neex koo xam ne dalaa neex rek nga naa ko murid saadix wala ñu la koy wooye ngay wuyutam mu yoroo melokaan loolu mooy waru mooy gise noo xam ne du na Sëñ Tuubaa nee na loolu laa doon bañ moo tax ma wooy ko def ko muy ñeent ku ne man koo mokkal di ci natt sa bopp bul def ku jóg nga ne ko murid saadix bul def ku la ne murid saadix nga wuyu ndax yombuta doon lu jafe la gaat nga nag boo koy def gaat nga lu baax a gën gaat nga safaan ba waaye murid saadix moom ab dayo la bëgg yàlla bam jaral la sa bakkan nee na ñeenti melokaan moom laa ko def fii ba ci njëkk nag mooy as-sidqu fi mahabbati cheikh abad as-sidqu fi mahabbati cheikh abad dëggu ci bëgg sëriñ bi bëgg gu sax dëggu ci bëgg sëriñ bëgg gu sax lu sax nag mooy lu fa dul jóg mukk maanaam nga xam ne du soppiku du deltu gannaaw mukk bëgg sëriñ bëgg gu dëggu te sax waaye nag bala nga ne am ne fa ku bëgg dara faaw ku bëgg nit wala jëmm faaw nga toppatoo ko faaw ngay dabu bànneexam moo tax mu tekke summa imtisaalu amrihi haythu warat bëgg sëriñ bëgg mbëggeel gu dëggu waaye nag nga nangoo topp ay ndigalam ak lu mën a digle haythu warat lu mën a digle waaw foofu nag man bu ma fi accès toujours rek sama xel day dem ci dëkku mel ni Touba ndax man naa ne depuis sëñ Modou Moustapha ba léegi xalifa bu fi mas a toog am na liste tere yoo xam ne ñoom ñëpp a koy maase tereloo sëñ Modou Moustapha tere woon na ko fi ab liste sëñ Fallou aaye woon na ko sëñ Abdoul Ahad tere woon na ko nee na sama bakkan laa ci garoon Cheikh Abdoul Khadir sëñ Saliou ba ci sun sang su baax si dalay ci sëñ Alaaji Baara ak sëriñ bii fi nekk ñoom ñëpp ñoo bokk lu ñuy tere waaye li ma ci gën a tiitloo ba léegi yooyu ñu doon tere am na yoo xam ne ñu ngi ko fiy def loolu nag ñun war nañoo seetaat suñu bopp ñi ngi tere jigéen ñi ak col gu gàtt ñi ngi fiy tere póon ak yeneen waaye du ñàkk moos ay ruq yoo xam ne yooyu ñu fay tere ña nga fay nëbbutu di ko def am na sax ñoo xam ne nëbbutuwuñu loolu nag macha allahu day mel ni mbëggeel gi ak cofeel gi bu fekkente ne ma nga fa it manqué na ndax sëñ Tuubaa moo dendale mbëggeel gu dëggu ak topp ay ndigalam ak lu ndigal li mën a doon waxuma laa nag
buñ la aaye woon sax loo xam ne lu ñu sib la war na laa jël waaye ñoom li ñu loolu ñu aaye liste boobu may wax lañ fa aaye lépp lu xaraam la lu xaraam rek man laa gis ñu tere waaw lu lay lor di la indi li feebar ba di la rey wala loo xam ne yàlla da koo tere mu li ñuy tere jigéen muy sollu gàtt yàllaa ko tere te tere ko ñëpp kon ñëpp a ko war a bàyyeendoo te boo koy bàyyi it kala ko fàttali da nga ko war na jërëjëf yow mi ma fàttali lii daa war a yomb waaye ku ñëw fàttali la ba noppi nga wéy ca day mel ni yow seytaan dalaa man dalaa gañe te loolu macha allah kenn waru koo yéene benn jullit benn jaamu yàlla kon melokaan yi ci gën a am solo Sëñ Tuubaa jëlee na ko ci juróom-ñaar indi ko ci ñeent nag yomb naa jàpp waaye ba ci njëkk daal mooy ka nga àndal ngeen bokk sóobu yoonu yàlla woow war na laa doy war nga koo sopp waaye war ngay topp ay ndigalam ak lum la mën a digal as-sidqu fi mahabbati cheikhi abad summa imtisaalu amrihi haysu warat bëgg ko mbëggeel gu dëggu ta sax waaye di topp ay ndigalam ak lum la mën a digal waaye nag mu tekke wa tarkul i'tiraadi mutlaqan kon i'tiraad mooy opposé maanaam gaaral maanaam mu wax dara nga di ci am jeexi jaaxa wala sikki sàkk waaw ab murid du ne sëñ bi daal moom dafa naqari deret déedéet loolu bokku ci sëñ bi daal dafa compliqué déedéet si sëñ bi di kenn mënta dabu bànnee xam déedéet yooyu bokku ci sëñ bi kay ak num mën a mel ak lum jafe-jafe daa bëgg rek maanaam nga bari ay nga bari aw yiw ki prof bi nekk ci école bi jàngalekat bi nekk ci école bi yore élève am élèves yi dañuy bëgg prof boo xam ne dafa tabe ci ay notes waaye ñaare prof bi jàngalekat bi tabe ci ay notes am na mbamb ma mooy xale yi muy may ay notes yu baax tem ñu defee ne xam nañ dara te fekk seen niveau mën naa bañ a egg fenn waaye prof bi nga xam ne dafa soxor ci notes toujours dalay wan ne yow war ngaa góorgóorlu war ngaa dolli góorgóorlu kon compliqué ci njiit ci kilifa loolu rek lay tekki daa bëgg nga gën a góorgóorlu rek ba foo dem man faa ne tarkul i'tiraad li may wax moo su am na ñu koy dund am na ñoo xam dañ naan sëñ bi dafa compliqué sëñ bi daan kenn mënta dab bànneexam sëñ bi neexut a nekkal daa naqari deret waaye yooyu sëñ Tuubaa nee na bokku ci tarkul i'tiraad mutlaqan walaw bi baatinin nee na sa xel sax waroo cee contre sa xel waxuma laak nag di ko jëfe wala nga di ko wax gannaaw waroo contre sax wala ngay diingat sëñ bi ci sa xel walaw bi baatinin wa tarkul i'tiraadi mutlaqan walaw bi baatinin alayhi fi ma xatara wow waaye nag mu tekke wa maahu salabul ixtiyaari mooy ñàkk choix amatoo choix yow amatoo choix dama mas a fàttaliku dinaa ko joxe misaal ci salabul ixtiyaar dama mas a fàttaliku benn italien bu ñu indi woon sëñ Saaliw mu jébbulu bi mu jébbuloo ba noppi sëñ bi di wax ki ànd ak moom mu laaj ko ndax day fanaan wala déet waaye tubaab bi biñ ko laajee da ko ne man damaa jébbulu maanaam moom daa jébbulu ak fanaanam akuk demam léegi ci sëñ bi la aju waaye ajuwul ci moom maanaam li muy nekk tubaab li muy nekk ci mbir yi gan li muy nekk gan ci yëf yi yàlla teg na ko ci yoon woo xam ne xam na ne moom amatul choix salabul ixtiyaar am na ñoo xam ne ñëw dañ ne damaa bëggoon ko damaa bëgg ba jaar fii sama benn mbokk wala damaa bëgg a dem nanga faaw ñu wut yeneen yitte seen yitte bopp yu ñu bëgg waaye moom da ko ne damaa jébbalu man damaa jébbalu léegi ak fanaanam ako demam léegi ci sëñ bi la aju waaye ajootul ci moom loolu mooy salabul ixtiyaar nga xam ne yow amatoo loo bëgg li nga bëgg lépp da nga koy bàyyeeg sëñ bi da nga koy bàyyeeg ki nga xam ne moom nga nangoo àndal ci yoon woow ngeen bokk jëm ci yàlla waaye nag loolu day fekk nag ak rafet njort lal ko rafet njort gi nag taalibe bi moo ko war am na ci lu taalibe bi war a làmboo
waaye am na ca rafet njort goo xam ne sëñ baa ko war a jëmbat ci xolub taalibe bi. nit day neex a gëm am na ñu neex a gëm ki neex a gëm mooy koo xam ne lam lay tere doo ko ci mas a gis waaye lim lay sant loola rek nga ko xame kooko neex a gëm kooko neex a topp waaye ki lay tere lum dul def di la digal lum dul bàyyi wax dëgg yàlla kooku neexut a gëm neexut a topp kooku rafet njort ci moom yombut. kon rafet njort gi Sëñ Tuubaa wax ci muy ñetteelu kii bi nga xam ne mooy tax nga mooy indi salabul ixtiyaar am na ci loo xam ne taalibe bi moo sëriñ bi moo ko war a am na rôle bu mu war a jouer ci loolu fexe bañ rafet njort ci moom ci aw doxinam ci aw nekkinam ak ñoom waaw loolu nag macha allah lu yaatu la loo xam ne ku ci nekk war nga ci dugg sa néegub anaman seet lu la ci war waaw melokaan yii nga xam ne melokaan yi murid saadix la moom la Sëñ Tuubaa di wax ku ci ne war nga cee am loo war a bay am nga ci wàll muy taalibe bi muy sëriñ bi waaw muy taalibe bi muy sëriñ bi ki ñu war a sopp am na nu mu war a mel ba tax ñu di ko gën di sopp waaye ki ñu war a topp it am na nu mu war a mel ca yañ koy toppe ba mu tax mu yomb a topp waaye ki nga xam ne wëreesu koo diingat it aw ar naa am nu mel ba kenn du ko xalaata diingat gannaaw waruñ koo diingat sax ci xel waruñ koo diingat ci xel kuñ wërta diingat ci xel war naa fexe ba kenn du ko xalaata diingat ci xel te loolu aw doxin la loolu aw doxin lay doon aw doxin lay doon waaye ki nga xam ne dañoo war a ñàkk tànneef ci wetam muy tànn ñuy topp ci moom kooku war naa xam la muy tànn lu mu war naa xam la muy tànn lu mu tekke nag bi mu ko defee muy sidqul mahabba muy cofeel gu dëggu ak imtisaalul amri xay suwarat ak maanaam di topp ndigalam bu wér a wér ak it di ko bañ a gaaral ak it di ko bàyyi mu lay tànnal ñeent yooyu ba mu ko defee ba mu ko indee muy ñeent nag mu ne ñeent yi nag na ci ku ne seet sa bopp ku nekk ci yéen taalibe bu nekk war na ca seet boppam bu fekkee dajale nga ñeent yépp jàppal ne yow murid saadix nga bu fekkee bëgg nga sëriñ bi bëggeel gu wér yaa ngi topp ndigalam yëpp te doo ci bàyyi benn nag laa wax waaye sëriñ bi doo ko gaaral ci lenn ak ci nenn waaye sëriñ bi doo am lenn looy bëgg ci kanamam lu mu bëgg rek moom ngay def ñeent yi Sëñ Tuubaa nee na comme daje ci yow jàppal ne bokk nga ci murid saadix yi ñeent melokaan yi comme daje ci Sëñ Tuubaa nee na bokk nga ci murid saadix yi ku ci am benn am nga benn melokaanu murid saadix ku ci am ñaar am nga ñaari melokaanu murid saadix ku ci am ñett am nga ci ñett waaye ku ci amul benn amoo ci benn moo tax mu tëjee ay waxam ne fa kullu man jamaa hadihi sifaat min al muridina fa yudriku siqaat mais ne képp ko dajale ñeenti melokaan yi ci murid yi jàppal na yow raw nga say morom murid saadix nga melokaan yooyu mooy yan bëgg sëriñ bi mbëggeel gu wér daa war a ànd ak di topp ay ndigalam ak lu mën a digle waaye dafa war a ànd nga bañ koy gaaral bu mu wax nga di ci teg baat waaye daa war a ànd ak nga bàyyi ko mu lay tànnal mu lay defal bilan di la rëddal ay yoon di la joxoñ ngay def ñeent yi mooy ñeenti melokaan murid saadix tënk naa ko nag ndax jotaay bi moo ko laaj ndax am na ay waxtaan yu gën a gudd yuñ ci doon def waaye nii rek laa ko mën a tënke noonu la ko soxna si laaje woon ñu ngi koy jéggulu te jéggulu ñu nuy déglu ñëpp sëñ Ablaye defe naa ne waxtu wi fi mu ne li ci des bëriwut ba tax na duñ def lu dul tàggu foofu mbokki déglukaat yi ñu demoon ci màggal gi ñu ngi leen di siyaar tey ñaan ci yàlla mu nangul nu fa nangul leen ñi demutoon te màggal seen kër it ñu ngi ñaan ci yàlla mu nangul leen macha allah yépp baax na ndax moom li ci gën a am solo mooy ñaanal soxna si ñaanal ñam fa bokk nekkal ña ko fa fekk ak ñam fa fekk ñëpp waaye ñaanal ñi ne ci jamono it yàlla taasil ci barkeem loolu yàlla na ko yàlla def di siyaari sëñ Abdoulahi Sam mi nekk ci xarala gi ak ñi fi nekk ñëpp di ñaan ci yàlla mu bàyyi nu fi ba beneen ajjuma
ñu dikkaat ak yéen ci weneen waxtaan insha allahu ñu ngi leen di nuyu te leen tàggu foofu assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu